So Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang le 17 avril di tombeek lundi ñu si bëri am sik tiitaange am sik njàqare gu mat sëkk muy projet Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang tam war a am li nga mel ne suba yu si bëri mu gàllankoor mel na si nag dañoo tere ay moto ñuy daw si jour boobu ay tata bis Dakar dem di ko yooyu it ñoom it dañ leen suspendre si bis boobile si le 17 avril bi lan moo waral loolu mi projet Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang ñu si bëri di am si tiitaange am si njàqare ñu si bëri même salte gi sax ñoom it génn nañ wax ne mais ñoom lañu xam le rek dara du sa mujj jàmm rek moo say am te loolu tamit moom la ñëpp di ñaan jàmm rek mujjee am sa projet boobee Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang kilifa diine yi ñu si bëri te génn nañ di artu di wax rek nan fexe rek jàmm rek mën a am sa projet boobee ndax lu ne nag mën na saa tukkee te ñu si bëri ñu ngi si ñaaw njort na loolee lu ne mën na saa tukkee muy projet Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang ñëpp di ko waajal di ko wax ne 17 avril bi est-ce que jàpp muy appel bi nga xamante ne si ne moom la Mame Mbaye Niang defoon ñu attiloon ba daanu ki xamante ne si ne moom moo di Ousmane Sonko ñaari weeri kaso ak xaalis bu xamante ne si ne daf ko waroon fay ki xamante ne si ne moom moo di Mame Mbaye Niang loolee nag c'est la Mame Mbaye Niang dafa woon appel ba tax na rek ñu leen war a attewaat le 17 avril bii nag ñu si bëri am si tiitaange am si njàqare di ñaar rek yàlla na jàmm mujj sa procès boobee si réewum Sénégal